Assalamu alaikum, ma ngi len di nuyu. Ma ngi tudda nene Aissatou Diallo. Ma ngi dëkk Diarra Sombe. Sama business bi mu ngi tudda Nenes Beauty Shop. Façon al cosmétique la. OK, fu ngi dégga ni ñaari shop la. Waaw. Bo gisé ma am ko yépp loy démé sa business bi. Parce business bi ñu ko doon start ci lu ndaw lañ ko start liñ fogut. So dañ danka danka mo ba tay ñu mëna nekkal lu bari. Ko saas bo bokk na ci lo xamantene bokk na ci shop bi lool motax ma indi len fi ci mini loan bu ma recif ndawi rew yi la bëgg waxal because tay ndawi ku nekk mu ne dafa bëgg dem tok office te ñe mënu ñu tok office so dañ wara tra ñu neem ñu jox ci business bi nga xamantene Gambia legi dem na ba yépp ñëw na project bo xamantene fu ñu pour dimbalé youth ci so dama bëgg wa youth ci lañu gën na ñu dugg ci business te da ngay sé kuy business lu mu dé am ku nekk kuy liggéey wër sa du ko am te bo paré da ngay lekk sa bossi bopa bu gënon amé té bo bala ñu koy start nga was is bala ñu koy start fo nga def market research so nga xamné lan mo nekk problème ni sen marché bi ak problème bo xamantene loolu la sen guys nit lo xamantene boko indi na mëna dox so loolu mo tam ma sédné façon shop dafa nekk lo xamantene fi sun janghay dañ lay dem fi joggé fi dem be farafeño dem be combo di dem jënd bagage yoy so ma gis na né adama ubi bitik bu mel nonu fi ma li fi bala gaay di fay di dembe farafeñ wala dembe banjul di jënd so ñu em fi bo fi dekk nga fi teki dess na rek nak ngay démé waye bu le mën nga teki té exemple luma leen wax ni né bu gëna dem di indi di jaay wholesale ñun fi nga gis ni fi dekk bi num reey reey ñepp dañ lay dem banjul ñi dem Dakar jëndi bagage amul sa ko indi wholesale fi so yo té bo amé lu mel nonu da nga gis né fi yépp bi jonne yépp dina ñëw ci yow jëndal jaru sa ngay dem fi be bañ wala dem be Dakar fi ngay am war nga mëna take it.